maa ngi nuyu Baye Sène Mbacke mi toog bokk ci jawwu liggéey bi man xanaa ku ma xamul rek waaye jotaay bii ku ma fi xam su ma yëkkatee rek war nañ maa bàyyi xam nga lu tax li may wax nag waa Réfane la gën a soxal sëñ Mbacke mi toog xam nga li may wax. man bi ma feree ci mu soow la ma sama bi ma sama papa di yóbbu Réfane samay laytaay da caa àndaale loolu ñu dëkk Réfane xam nañ ko xale bu tëddee guddi li muy def fa mu koy def bu ko fa defee ba noppi nan ko war a def loolu dañ koo mën indaale
Réfane naa jàng alxuraan falaa mën a jàng xasida fa lañ ma bëggee ñu ma bëgg ci àdduna waa Réfane ñoo ci jiitu kon jotaay bii nii rek laa ci war a demee man lu ma am waa Touba Réfane la loolu moo tax bi ma tàbbee ci dëkk bi te war a dem Njaaréem léegi ndax sa mootoon ngay gaare ñu wax ma liggéey bi ak taxawaay bi sëñ Mbaye ñoom dégg sëñ Mbacke laa ne lu mu gàtt gàtt danaa fi ñëw bu dee ñaari minute sax ñu gis ma ndax nag lépp bu lekkee aloom na ko gërëmee tooy te ñun ginnaaw yàlla luñ am Touba Réfane la kon nag ku jug taxaw ca kaw nga wax jërëjëf Serigne Touba maa ngi ñaan bàkkaar boo ko sa am yàlla nga des ca barab bi jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba ku yaakaar ne warul la yow la gën a war ma ne nan jug taxaw wax jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi ñaan kenn ku ñu xool ci mu dem nag ba mu xool ko mu jox ko loxo na ko ree mu reetaan ko mënu ko baal ma yàlla ñëpp màggali Kazu Rajab di wax waaye sëriñ bi ñu jégalu jërëjëf jërëjëf macha allah. ana sa président Ndiaye bi.